asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo bi mujj ci daanaka semaine bile li ci gën a fës nag ñu ñëwaat ci gànnax gi nga xam ne ñi ngi ko doon yëgle fan yi weesu yëpp ba tax na mi ngi des ci biir géej ci kotuk Sénégal bi waaye dana jeex gànnax googu dana wàññeeku bu baax suba ci gaaw gi bu ci bërset bi ci 6 heures bu 6 heures jotee li gën a fës ci xibaar gi gannaaw gànnax googu leen nag mooy seddaay bi nga xam ne mi ngi desandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina guddi gi jàpp bërset bi ak tàngaay gu tar goo xam ne ñi ngi tàmbalee di ko nemmeeku ci bëj saalum réew mu penku bi ak yenn gox ci digg réew mi dinañ xool xibaar yooyu yëpp ci kanam mbokk yi tàmbalee suñu animation satellite niir yi dana jóge ci biir géej dugg nag ci biir Sénégal waaye teewul asamaan su leer la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi ci firndeel guddik tey gi la jëm nag ba lëg ci suba ñu ngi xaarandi asamaan su leer ak tuuti niir yu doxantu ci yenn gox réew mi li gën a fës nag doon température yi nga xam ni dana wéy di dal ba tax na seddaay bi dana fi desandi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina nag boori Thiès Fatick ak Kaffrine jëm ba boori Bakel maanaam diggu réew mi jëm boori penku foofee température dana dal bu baax fukki degré rek juróom benn ba juróom ñaar dañ fay séntu ba tax na seddaay bi foofu lay gën a fësee di des ci réew mi mbokk yi température yi dana dalee ci fukki degré rek juróom ñett ba juróom ñeent rawatina ca boori bëj gànnaar waaye tamit ca Ndakaaru Mbuur jëm ba boori bëj Saalum rawatina Ziguinchor Sédhiou Kolda ak boori Kaolack mbokk yi bu ñu xoolee température yi gën a kawe nag ñu ngi koy séntu ca Sénégal oriental rawatina diggante Tambacounda ak Kédougou foofee seddaay bi dana fa néew diggante Tamba ak Kédougou température yi dana dalee ci ñaar fukki degré ak ñaar ëllëg mbokk yi ci gaaw bi asamaan si dana wéy di ami niir waaye jant bi moo fi gën a fës ngelaw penku bi dana takku bu baax ci réew mi ba tax na sax température yi dana kawe bu baax ci bëj Saalum ak penku comme niñ leen ko waxee ci tàmbali gi fanweeri degré rek juróom ñaar ba juróom ñett mooy gën a fës ci réew mi rawatina ci bëj Saalum ak penku diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca Kédougou jàpp Tambacounda Bakel ak Matam température bi gën a kawe nag ñu ngi koy xaarandi ca Nukuman ca Kaffrine muy ñeent fukki degré mbokk yi li des ci réew mi température dana dal rawatina Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom benn lañ fay xaarandi fanweeri degré jëm ba fanweeri degré ak ñeent ci boori sow rawatina Ndar jàpp Podor waaye tamit ca Louga Linguère jàpp Thiès Mbour Diourbel ak boori Fatick mbokk yi li ma doon li gën a fës ci xibaar yi fàttali rek ni gànnax gi dana descendi ci kotuk Sénégal gi ba ëllëg ci 6 heures du matin waaye tamit seddaay bi dana fi descendi guddi gi jàpp bërset bi ak tàngaay boo xam ne dana fës bu baax ci diggu bëccëg gi mbokk yi jox leen dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo di leen ñaan nag ngeen am guddik jàmm ak weekenduk jàmm jërë ngeen jëf